أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. ورضي الله عن الصحابة أجمعين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. bokki jullit yi, seen bokku taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo dellu si ànd ak yéen fas yéene baaxe leen tey ñaan gu am solo ci feebar. képp koo xam ne jarak nga danga feebar, tabarakallahu, moo xam feebar bu yemamaay la wala feebar boo xam ne lëjal na la ba jaaxal la, te wér insha allahu lii ma lay jox soo ko jëfandikoo nii ma la ko waxee, feebar ba day budul feebaru ndee, tabarakallahu. ndax nit moom bu diggam ñëwee kenn mënu ci dara, ndax yàlla dafa am qada wa qadar. waaye bu fekkee du feebaru ndee, insha allah danga ci jóg ci mbaaxu yàlla num gën a gaawe. ndax kat borom bi subhanahu wa taala moo wax ne ñaan mooy ngànnaayu jullit, kon bu nekkee ngànnaayam itam mooy saafaraam, tabarakallahu. ndax ngànnaay mooy saafara li la nar a lor. kon nag borom bi subhanahu wa taala nee na yéeféer yi moom waxuma ak ñoom, waaye yéen jullit ñi su ngeen ma ñaanul duma leen faale ci seeni feebar ak seeni aajo. kon jullit bu amee problème wala mu feebar wala mu jàq wala mu jaaxle dafay ñaan, tabarakallahu. ñaan gi nag guddul, ñetti aaya la rek. aaya bu njëkk bi mu ngi ci suuratu naxli aaya 69, aaya ñaareel bi mu ngi ci suuratu isra'i aaya 82, aaya ñetteel bi mu ngi ci suuratu shu'ara aaya 80. dangay jàng fatiha benn yoon. fatiha nag soo ko day jàng danga koy ubbee a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, ndax yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo day jàng alquran na nga muslu ci shaytaane. nga ne a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. comme na ma leen ko waxee woon ne fatiha boo bëggee jot secret ba dangay taqale miim nga ak alga, alhamdulillahi rabbil alamin. soo ko jàngee ba mu jeex nag nga jàng yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanuhu fiihi shifaun linnaasi. nga teg ci wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmuminin. soo paree nga teg ci wa ida maridtu fa huwa yashfini. ñetti aaya yaa ngoog. soo paree nag nga tëjee ka salaatu ala nabi boo mën. soo mënee nag salaatul fatixi moo gënati. soo ca mënee teg itam salaatu bii di allahuma salli ala sayidina muhammadin tibbi alqulubi wa dawaiha wa aafiyati allabdaani wa shifaiha wa nuuri alabsaari wa diyaiha wa quuti alarwaaxi wa sharabiha wa ala alihi wa sallim taslima. boo ko ca mënee teg itam dafay gën a baax, tabarakallahu. ndax boo xoolee fatiha ci boppam rek doy na ci jàngoro. fatiha ci boppam doy na rek ci jàngoro, ndax dikk na ci xadis bu wér am ku jaan mat ñu luggee ko fatiha. kon fatiha ci boppam rek doyoon na. soo ci tegee nag ñetti aay yi mu gën a tee baax. soo ci tegee salaatu ala nabi mu gën a baax, rawatina salaatu al fatixi ak salaatu bii ma la wax
mu di allahumma salli ala sayidina muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha boo ko mokkale. soo ko mokkalul nag mën ngaa yem ci salaatu bi gën a gàtt te mooy allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. kon lii mën nga ko jàng ci lem naan ko bu fekkee yow yaa feebar. waaw da ngay wut kuddu lem rek, kuddu café wala kuddu yi ñuy lekke, kuddu yi ngay añee. su ko defee nga def ko lem ba mu fees, nga jàng lii ma la wax benn yoon wala ñetti yoon daal di ko cay tafli naan ko, wala nga jàng ko ci lem bi, soo paree nga sotti ko ci ndox naan ci, sangu ci, wala nga diw ci sa yaram. su fekkente ni nag danga am njaboot mu feebar, mën nga ko defal. biiramay metti, jëlal kuddu kafe rek, tabaarakallaahu, lu tolloo kuddu kafe wala kuddu yi ñuy lekke, nga def ci lem, jàngu ko ci lem ji, tëfli ko jox ko mu daal di koy naan. tabaarakallaahu. su fekkente ni dafa ànd ak mettit ci yaram wa, mën na cee naan, nga def ko ci ndox mu sangu ci. waaw nga xam ne dangay jël lem bi def ko ci ndox mi, jaxase ko, mu naan ca ndox ma, la ca des mu sangoo ko wala mu diwoo ko. insha allahu yàlla dana ko taqaleeg feebar boobule, bu dul feebaru dee. tabarakallahu, ndax dee moom du jaas, te yàlla nee na bu dig ba ñëwee kenn mënta fexe tabarakallahu ba musal ki war a dem. wante nag feebar jotewut ak dee dara, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi souffrir ci seeni feebar mu metti lool. tabarakallahu. su ko defee ñaan gi dana woyefal, dana wéral, dana la tàqaleeg tabarakallahu jàngoro jooju nga xam ne mu ngi ci sa yaram di la lor. kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon, ñu baamtuwaat ko. fatiha ngay jàng benn yoon, gannaaw boo waxee a'udhu billahi min ash-shaytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex. nga teg ca yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanuhu fihi shifaun linnaasi. soo noppee nga teg ci wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmuminin. boo noppee nga teg ci wa ida maridtu fa huwa yashfini. yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanuhu fihi shifaun linnaasi, mu ngi ci suratu naxli aya 69. wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmuminin, mu ngi ci suratu lisra'i aya 82. wa ida maridtu fa huwa yashfini, mu ngi ci suratu shu'ara aya 80. soo paree nga tëjee ko salaatu ala nabi, tafli ko ca lem ja, tabarakallahu, jox ko jarag ji mu naan. bu fekkee yaa feebar yow nga naan ko, insha allahu yàlla dana la tàqaleeg feebar boobule. wala nga tafli ko ca lem ja, def ko ci ndox mu naan ci, sangu ci. aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.